الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الله تعالى وبركاته. ñu ngi leen di nuyoo bu mat di leen sant bu sotti ci daje bi ñu daje fii ngir yàlla ak yonent bi ak waxtaane Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu. muy jëmm joo xam ne ku ñu koy waxtaane ku ŋàbb sa tànk ba jëm fa ngir yàlla ak yonent bi da nga mel ne ku ko liggéeyal te ku ko liggéeyal téelu lañ ne da nga mucc àddina ak alaxira. daanu indi lu seede loolu ci sunu biir waxtaan ci moom. suñ koy waxtaane nag kenn ku nekk da nga war a fas li ma waxoon mu di fas ko yéene liggéeyal déglu waxtaanam ngir yàlla ak yonent bi jële ci barke ak mbaax. wax anam gi ñu ko fas yéene waxtaane itam dañoo bëgg mu nekk anam gu am njëriñ. mooy lan? mooy anam goo xam ne fu ci nekk dañ koy teg fa mu war a tegu di fexe ñu ko déglu war koo dégg goo xam ne dañ koy teg fa mu tegu mu dëppoo li nga xam ne moom ci boppam moom la bëggoon te noonu la doon wootee te dëppoo yoon wi nga xam ne fi la bëgg a jaarale woon jaam yi mu dajeel ci jamonoom. mu di koo xam ne yàlla gëmloo na ko xol yu gën a bari ci jamono bi. biñ fi jógee ñu mel ne daf fi jógewul mu ngi fi bu nekk muy gën a dolli ko te yaakaar naa ne loolu mooy wéy ba ilaa yawmi diin. noonu mu meloon wane melowu tax mu doy adduna bépp melo yooyu ku koy waxtaane faw nga jaar ci. ba mu ñëwee dafa tàmbalewul ci li nga xam ne fa la nit ñi di tàmbalee. dafa dikk amee meloy xol yoo xam ne dafa yéem mag yi nga xam ne ci seen kanam la fi dikkee te ñu doon boroomi xam-xam xàmmee xam lu jub xam lu nekk fa mu jóge ak fa mu yellool ñu wet ko mat naw gu mat ndax meloom woowee loolu ba mu daataan liggéey ba am li mu amee ñu gis ko. amoon na yar boo xam ne yar bu ñu miinul la ci ay xalel ci ay mag sax waxuma la xalel. loolu tax na waajuram ñi ko juróon ak ñi maaseeg ay waajuram ak ñi ko mag lool te xam dara wegoon nañ ko ragaloon nañ ko te gisaguñu woon sax ay mayam ak jëfandikoom. léegi Cheikh Samba Tukulóor mi ko doon jàngal nga xam ne bàyyi la ci moom waxtu wa nga xamee ne jaxasoo na ci biir dongo yi bu ñu daan jàng daf leen di ber. moom nag suufu garab dam daan jànge dafa daan wax dongo yi bu fa kenn dem di ko tànqal wala nga di ko wétali ndax moom kat lu fi suñu borom indi la rek waaye niroowul ak nit ñi. booba itam li ko waraloon aw meloom bu mu feeñal ni ci yar bi ma waxoon ak teggin yi di nit koo xam ne li mu yéene boppam la yéene ñëpp. su sañoon doomu aadama yëpp ñooy am texe addina ak alaxira ni mu ko yéene woon it noonu la ca taxe woon xar ci tànku tubéyam. moom dañu bëgg a waxtaane. muy itam nit koo xam ne daawuñu ko mas a gis mu jàdd wala mu juum wala mu sàggan wala mu tàyyeel. dafa meloon meloo xam ne daal ñi ko magoon ñëpp daloon na leen di yéem goo xam ne ñoom seen bopp defuñu ko woon nawle. bi mu jógee foofu nag ba nga xam ne toll na ci jàng maanaam wattu na alquran ba di jàng xam-xam am na tolluwaay boo xam ne mutasawwifoona yi daañu ko di bind di ko wax xaadisul wala haani buñ sootee awliyaullahi tabaraka wa taala yi ku ñuy wax ci Ahmadul Badawi moo gënoon a siiw ci melo woowu. nit lay doon koo xam ne suñ boroom dafa koy dénk sirru maanaam mbóot moo xam ne day nekk ci xolam day diis boo xam ne moom mii ndaw te yelloo loolu kàttan gi du àgg ci mën koo nëbb ba kenn du ko xam. tollu woon nit koo xam ne nit ñi doon nañ ko teg pour nitoo diku daana jékki tàngat woowu jàpp ko ak xaal boobu mu génn topp àll bi di waaxu moo xam ne du jëm fenn
bu waaxoo ba mu yàgg mu daal di juuy jàddaat jëm feneen ñu naan dofuk Mor Anta Sali am na sax ñi ci demoon ba defe ne dana di jóore loolu du dara tolluwaay la woon boo xam ne dafa ko daan dikkal ba nga xamee ne màgg na tuuti nëbb na loolu ba kenn xamatu ko ci moom mu des meloo mu yéeme yi nga xam ne ci lañ ñëpp ne woon jàkk mboolem ñi xam dara te mu ci leen yéem ba mu dalee di soobu itam yoon wi dafa teel ndax war na noo xam ne yoonu tasawuf liggéey la yoon bu gudd la mu tasawifoona yi tudde nañ ko ak tukki boobule boo sooboo yoon wi sàkk nañu yi nga xam ne moom nga aajowoo yow bëgg a dox dox boobu yépp ba ngay àgg gannaaw loolu ci biir dox bi am na ay noon yoo xam ne yii daf leen a war a jihaarante ñoom ba nat leen yoon woowu nag maanaam yi nga xam ne moo war ci bëgg a dox yoon yi fukk lañu lim na ko ci xasidaam googu ñu wax fokkal bu kaw ala saadatil amwaati loolu muy ki nga xam ne dafa jóg jaar yoon woowu moom nag ci boppam noon yi nga xam ne mooy ñeenti noon yi nga xam ne moom la kenn ku nekk war a daan su borom dimbali woon na ko ci ndimbal loo xam ne mu ngi tàmbalee teeñ ci melo bi waxoon ne moom la melo woon ci ba mu daataan jóg nga xam ne moom lañ ko xamaloon du loo xam ne dafa xeexat ba kanamagul sax ba am ko waaye day loo xam ne suñu borom daf ko yéene melale ko noona dañuy wax ne mutasawwif maanaam nitu suufi mooy nitu yàlla koo xam ne dafa fase adduna jublu ci yàlla rek nga xam ne gisul dara lu dul boromam mel ne noonu Sëñ Tuubaa ba muy jóg melowoon nga xam ne dafa mar yàlla ñi nga xam ne noonu la nit di mare ndox ba soo naanul dootoo xamante foo nekk noonu la mare woon yàlla ba nga xam ne loolu teewoon na koo nelaw tee na koo toog di waxtaan wu neex te da koo jaxasoog nit ñi nekk na ci téer yoo xam ne dafa nekk ci xolam nekk ci xelam ba occupé ko ba mu mat sëkk ba nga xam ne moom daraan leenu xam ne moom ci boppam dana ko doy dana doy képp ku mu àndal ba doy mbindee yi nga xam ne yépp ñu ngi dund ci kaw suuf loolu la yéene woon ndax bu ñu seetee daan gis ne ay ñaanam sax bu dee ñaan day ñaanal jullit ñëpp dana di sax dem ba nga xam ne day ñaanal ñëpp muy mbindeef yëpp lay wax loolu jikkoom ji tedd bi nga xam ne jëlee na ko ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo ko waral sëñ bi nga xamee ne wax nañu loolu ñeent noonu yooyu nga xam ne mu di bakkan ak bànneex ak seytaane ak adduna bala noo dem ci taxañ bi nga xam ne moom la ko suñu borom taxañal yoon bi maanaam yoon bi nga xam ne ku jëm ci yàlla ca ngay jaar te muy yoon bi gudd lool te moom ci boppam mu wax ne suñu borom taxañal na ko ndax wax na ne sabaqtu bi tayyi qawman jahadu zamanan ahyu al ashiya liman yahbubu min naati nee na suñu borom taxañal na ma yoon bi ma jiitu ay gaañ yoo xam ne jaar nañ ci yoonu yàlla bi yàgg ci lool ay jamono bañ jógee yàgg na ma romb leen mu ni sabaqtu man laazamu irdaa malikihim bi kawnihi li fawzin bi jannaati jiit naa gaañu baax ñi nga xam ne saxoo nañu fu ñu toll di sàkk ngërëmal seen borom ngir yàlla nekk bi mu nekk ànd ak man loolu moo waral ma am loolu nag ana yoon bi naka la Sëriñ Tuubaa lan moo waral lan la ko suñu borom jagleel bu mu jóg rek taxañ yoon bi nga xam ne moom la gaañu baax ñi war a jaar nga xam ne dañ ci jeexal diir bu yàgg te moom mu jaar ko ci lu gàtt mu ne loolu jagleel bi nga xam ne moom la ko suñu borom jagleel muy tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne maqama la boo xam ne wala yëpp bëggoon nañ ko suñu borom jagleel ko moo tax mu ne tawaytu tariq al qawmi waqtam tidaaxi wali qad qada al xaajaati bi rawdi wal basti nee na suñu borom bi mu seetee xoli jaam ñëpp ma gën cee sopp yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam gën a sopp boobu tax mu tànn ma féetale maag moom man may ci koy war a liggéeyal yonente bi nga xam ne Sëñ Tuuba mooy ki ko topp di ko liggéeyal liggéey boo xam ne moom la ko jagleel Sëñ Tuuba rafaatal na Sëñ Tuuba rafaatal yu bari Sëñ Tuuba niroo naag moom roy na ko ba yoon wi mu jaaroon la jaar fu mu teg tànkam la teg tànkam ni ñuy wax ñaar ñu bokk yoon niroo doxin ba fakk bu felontee fëltee nga xam ne bu duggoon ci kanam janax dana ca dugg moom la ñu bëgg a waxtaane bu ñu dee seet nag léegi ana li nga xam ne Sëñ Tuuba tabaraka wa taala niroo na ko Muhammad rasulullahi sallallahu taala wa sallam dafay bari ndax xam ngeen ne Sëñ Tuuba bi mu tàmbalee jóg noon yi dafa bari waxuma tubaab bi waaye doomi soxna yi nga xam ne dañoo xamoon jàng démb bër ci démb di xam ne yoonu yàlla di jàngale alquran di wan nit ñi sharia te kenn bëggul ku la gën
di sëñ Tuubaa jógee daal di wuuteeg